yéen a kaay dikkati na ndeke yoo ñoo ngi seetaan filawooy ca Géejawaay ña ngay gor di joxe tribune yéen a kaay naan maan Bougane Gueye Dany nee na saraax ci gém bi xanaa saraaxati kay fas yéene nag moolu boppam te naan suba xun ma la suuf soo xam ne ña ngi koy jël caxatee alaluk askan wi di ko jébbal nag ay nit di leen neexal ngir ñetteel bi mandat manaan tribune yéen a kaay nga ne yéen a kaay bi dee média bi naan man dégg nga kay Bougane Gueye Dany nee na bande filawooy nga xam ne moo nekk ci diwaanu Ndakaaru président Macky Sall jël na ci juróom-ñetti millions mètre carré déggoo ma de juróom-ñetti millions mètre carré ci bande filaaw bu Géejawaay bi fas ko yéene nag def ci campagne ngir am ñetteel bi mandat Sall ngaari lam tooro yaa mën yaa ëpp doole le regard yéene kaay naan kon lu toll ci juróom-ñetti téeméer ñaar fukk ak juróom benn ci hectare nekk ca filaawo ye moom la président Macky Sall daal di déclassif le peuple yéene kaay naan kon suuf si fu mu jëm Bougane Gueye Dany ci 24 heures yéene kaay naan kon xanaa kay campagnal président Macky Sall dañ fas yéene ci alal joojee l'évidence yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany dikkati na dal ci kaw président Macky Sall naan gannaaw ba muy tongtongee suñuy xel ma ngay tongtongee suñuy suuf moom Sall ña nga xam ne nag ñoo dëkkee fi mu ne di xeexal Géejawaay waaye tam di xeexal suufam soo xam ne ña ngi koy caxat-caxatee am ngeen liggéey wala décret ba génn na 2003 813 lañ ko duppee bu 5 avril 2003 tax ba juróom-ñetti téeméer ñaar fukk ak juróom benn hectare laa ne Sall teg na ci loxo ñu tibb suuf soo xam ne boo moytul Tiwaawoon Pël lay bàbbee koo dem Kër Masaar beneen bi jugee Yëmbal Nord dem Malika jaar Tiwaawoon Pël Bougane nante bu mu bett kenn de ndax fukki weer moo des ñu daal di àgg ca présidentielle ya te président Macky Sall dafa ngoy ci nguur gi ñetteel bi mandat wala dara mu daal di teg loxo rond point Gàddaay jaar Yëmbal teeri jee Malika ba Tiwaawoon Pël loolu lépp nag Sall sabab gi lan la xanaa séddale lenn li ñenn ñi nga xam ne nee ñu troisième mandat la ñu bëgg Sall def ko la ca des nag mu xool nees def ba troisième mandat am gii mën a sakkan ci réew mi tribune yéene kaay naan man Sall ngay tibb fii Sall ngay jébbal ay mbër ay millions ngir ñu jàppale ko waxtu woowu hôpital Albert Royer bii ndox ci boppam mi nga xam ne moo gën a yomb amu fi l'observateur naan kon xanaa mu jënd pompe université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru étudiants yi fanaana turu ci néeki ndax imat ci couloir yi la étudiants yi di fanaan tribune yéene kaay naan kon coow laa ngi de yitteeli ci réew mi moom mooy ñetteelu candidature bu président Macky Sall bi jar na sax ma ne la ñenn ñi daal di wor xoolal ma ña nga xam ne ñoo fas yéene jagat yi dem ca dialogue ba seen droit civil lañ leen sexalee bokkaat ci élection ngir ñu daganal ñetteel bi mandat waaye coow la mooy Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall ndax nag sénégalais yi dëgg gëmati nañ leen te buñ leen amnistie ndax du Sall moo cay am ndam ndax ña nga xam ne tuumaaloon nañ leen ca corona ba ca la ñuy muccee fa yàllaahu waxtu woowu nag ma ni la xob Karim ak Khalifa xalaatuñ ko am ci réew mi critique yéen kaay naan man dialogue baa nga yàq diggante conseillers municipaux yi ca ville bu Ndakaaru ni ki démb dañoo boycotté Barthélémy Dias yéen kaay bi naan man Sall ñetteel bi mandat la gis moom la bëgg te ñetteel bi mandat société civile ak opposition mayuñ ko ci dara ña ngay tuñee Sall ngaari lam tooro fu ne muy teg tànkam président Macky Sall xamatu ko ay jëwrinam nag ña ngi koy jéem a défendre ku ci mel ni Mame Mbaye Niang Doudou Ka Abdou Karim Fofana Moustapha Ba Abdoulaye Seydou Sow Pape Malick Ndour soo ci génnee ñii la des ca gouvernement bu Amadou Ba day waxuñu dindiw ñu defuñu ña ngay seetaan Sall ak i combat am le point yéene kaay naan man Thérèse Faye Diouf ma ngi ca xeex ba ma nga naan président Macky Sall dana dem ci buntu bu màgg bu kawe ba waaye nag 2029 lay doon bu joyantee réew mi ba nuppi l'exclusive yéene kaay naan man ba diwaanu Fatick laa ni la ay ndaw ña nga fa ngembul Sall naan kon beneen juróomi at moom da nga koy am ci réew mi keroog ca salon de l'emploi ba Meïssa Fall ak Adama Diouf bu jeunesse républicain département bu Fatick nee ñu fi mu ne président Macky Sall kese kepp candidature am bi moom day jàll ci réew mi lu ko mooy lambay ñaaw critique yéene kaay naan en tout cas ñu ko war a ngembuluñ ko moom Sall tribune yéene kaay naan kon waa COJER day ngembul nañ ko nee ñu wooteeb S24 ba ku leen fa dëgg na ni leen massa fas nañ yéene nag woo ndaw yi ñu daal di génn xam leen ni président Macky Sall daal mooy seen candidat Moussa Sow ak waa COJER ne wooteeb Doudou Ka bi dañ cay dem wuy ji fas yéene amal ndaje bu rëy le 3 juin bii ngir nag wan askan wi ne Sall ngaari lam tooro moo fi ne wala te bu dee mandat rek ndawu COJER yi fas nañ ko yéene jox l'observateur naan ñoo mën toppandoo waa APR S24 ñu toppandoo troisième mandat moo gën a wër toppandoo challenge bu bleu bi toppandoo foo leen fekk daal lu opposition bi def ba noppi la ñuy defaat ñenn ñi nag di ci gën a fës sax ngir neexal tex may ree Sall ngiri poste te naan kon président Macky Sall yeewul ña lay xeexal
xeexal ñooy say nit libération yéene kaay naan maan xeex bi daal dinay tàng lool tribune yéene kaay ne ko ña nga jëm ca àtteeg Sweet Beauty li journaliste bii di Serigne Saliou Gueye convoqué nañ ko Daouda Gueye bu frappe ñu daal di koy jàpp libération yéene kaay ne Serigne Saliou day xam ngeen luñ ko woowe benn texte boo xam ne dafa génn ci journalam bii di yor contribution sur soi naan maan waxtu woowu day bañ a dugg kenn seenu ko gisuñu ko sax ca cité kër góor gi maître Ousseynou Ngom ci l'enquête quotidien naan Ousmane Sonko dafa jotul convocation kat le quotidien ne la mu waxoon ca la ne moom Ousmane Sonko ci ne acam sunu système judiciaire bi désobéissance la Sonko woote ba démb yéene kaay bi naan maan Ousmane Sonko bàyyeekoowul sigi coor l'info yéene kaay naan maan rax ci dolli patriote yi naan nan génn ci mbedd bi xeex l'observateur naan la mu jàppoon day jógu ca benn yoon moom Ousmane Sonko le témoin yéene kaay naan kon waxtu woowu ndakaaru day daanaka kenn noo yeetu fi las yéene kaay naan en tout cas lim def nii moom Sonko risque la Walf Quotidien naan en tout cas nee na sunu justice sum réew acam ñëwuma dikkuma ña nga xam ne ñoo na ca ña gis day ña ngay dal ci kaw Ousmane Sonko naan kon dañoo bëgg nga bàyyi Victorine Ndeye waa LD Debout naan Ousmane Sonko boddi kon tey xeet lay def ci réew mi tribune yéene kaay naan mën a coow li mooy bu ñu xeexee ay bakkan faatu ci te ca mujjantal ba ñu relaxé Ousmane Sonko nag ndax coow li boo moytul nag moom maire Ziguinchor la dal Sitor Ndour mën na koo dal ñu daal di jagat-jagatee jëmale procès buñ demee ba ca procès ba saytu daal di ne ko defoo dara bàyyi ko mu ñibbi réew mi ko di jee naan maan boobu day parti socialiste ma ngay xar ñaar Serigne Mbaye Thiam moo dem ca seen ndaje ba mel ni ku leen xeeb def fa cu capp Ali Mané xas ko ba mu ràpp naan kon conseiller municipal sax mënoo ko doon te loo am tay bay tiitaru parti socialiste moo la ko may turbine naan maan réew mi jaxasoo na nag konku dëgg liggéeyu jàmbur xoolal ma chambre de commerce bu Ndakaaru gannaaw ba nga xam ne union bu chambre de commerce dañoo def la leen saf ñoom it chambre de commerce bu Ndakaaru def la leen saf taxawal nañ seenu bureau parallèle neenu ñoom it am président beneen bu yees Abdoulaye Sow mi nga xam ne dafa weñ loxo taxawal union bu yees moom it weñ nañu loxoom taxawal beneen chambre de commerce bu Ndakaaru boo xam ne jiteetu ko Abdoulaye Sow nekk tëggukaay bi ñu koy tuñal mu def lu ko saf ci boor bi gars yi def ko ñoom it la leen saf ci boor bee waa grand place naan man fi mu ne day Aliou Sarr ku koy natt xool ko ci Khalifa Ababacar Sall la daloon xaaf ci parti socialiste moo ko dal ci biir AFP maire bu Notto Diobass bu Cap 24 niki noonu it maire bu wóor bu taxaw Sénégal fi mu ne day wàllu démocratie sociale ëllëgëm ñoo ko téye seen loxo ndax la nga xam ne nag seen parti ñoo ko doon nangu bañ nañ ko fi mu ne ngémbu la gaayee wax mu yëngal gaal la ñuy wax Aliou Sarr naan président Macky Sall ñaari mandat bu juróomi at doy na loolu la ñu gëmoon démb gëm ko tey te ëllëg moom la ñuy gëm waxtu woowu Khalifa Ababacar Sall naan dañuy def résistance ci lépp loo xam ne mooy caxat-caxatee bi nga xam ne APR war na ko caxat-caxatee suñuy ngëm libération yéene kaay naan man mën ngaa tëj de wax ci xale bu góor bii nga xam ne moo doon ndax nekkate lesbienne yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi dafa yor profilu xale bu jigéen bu jekk xool jigéen ñi nga xam ne seeni moroomu jigéen la ñu bëgg di leen doxaan fexe ba am seeni vidéo bés bu ko amee nag tàmbali nag di leen chantage gars yi di versé jàpp nañ ko ndekete góor gu ne léegi la ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm